samedi kilifa yu bari ci lañ daan dem di ko ziyaare ji ak dimanche, waaye di lundi au jeudi bër bu set dinaa doxee fii du ma dugg oto de, fii lay doxee amoo kat yi jaar Lansar kër Thierno Moussa Kelli moo dendeeg jumaa ji ci Pikine dañ koy tabax pareegul, ci pharmacie Lansar boobu kër Thierno Moussa Kelli ngi ci biir. te Thierno Yaxya li moom moo xam ne baaba balaa ngaa ñëwati ci man jaaral ci Thierno Moussa Kelli ndax borom digal na. Thierno Moussa Kelli moo doon Ahmad Kelli moo doon Mamma Aw ca Calaw Mamma Aw moomu nag Thierno Moussa Kelli moo ko doon. Mamma Aw moo doon woon Thierno Saïdou Nourou, loolu tukkulóor yëpp xam nañ ko li may wax nii. Mamma Aw moo dëkk Calaw mooy doon woon ala Thierno Saïdou Nourou. dafa toog bés nag ne dindil ma écho bi, dafa toog bés mu ne dafa paralysé woon nag moom Mamma Aw paralysé na ay at fi muy toog bu balaa jóg dañ koy yëkkati. waaye jour bi Thierno Moussa Kelli jógee Dakar war a dem Calaw, bi muy dugg si ci dëkk bi góor gi dafa ne bërët doxal boppam ba ca bunti dëkk ba, kenn téyewu ko. Mamma Aw accueillir Thierno Moussa Kelli, yeggaat paralysé. ñu laaj ko lu xew mu ne secret bi woon ci moom Thierno Moussa Kelli moo ko war a donn, il fallait mu gàttandu ko jox ko. Thierno Moussa Kelli bi mu ñibbisee ci këram la paralysé. dafa am xeetu wilaya yoo xam ne boo koy yenu rek toog mënoo ci dara. bi mu yegsee këram rek la paralysé. demal nga laaj waa këram, mu ngi fii Lansar, yónni naa fa xale bi bu yàggul rek, Babacar Ñang bi nekk Seras, semaine passée rek yónni naa ko fa pour mu jox ma ndigal ma defar xabroom bi. tabaarakallahu Thierno Moussa Kelli yàlla dogal moom it dafa ñëw rek tànk yi bañ, nopp yi dem. maa la ko wax pour nga dégg li muy wax, góor gi si moo ko daan jottali, da koy xëcc ba jël gémmiñ gi taf ci nopp bi di yuuxu nag pour mu mën a dégg li ngay wax. waaye boo nee salaamaaleykum ci kër gi, salaamaaleykum ba jàkkaarloog Thierno Moussa Kelli, bul def musiba de. loo def ci journée bi balaa ngaa ñëw mu nettali la ko. ànd naa fa ay kilifa, moo tax daaw ma nangoo ànd ak ay kilifa foofu ci moom, ndox yoonam newu ci, noo mën a sant boo ñëwee mu wax. Thierno Yaxya daan na ma wax ne wilaayam dafa tàng moo tax. Thierno nag wilaayam dafa lewet moom. Thierno Moussa Kelli ñaari kilifa yooyu ma ànd ak ñoom ñëw fa, kenn ki yegg si rek mu sëggal ko, kaay sëggal di ko rëkk, te kilifa la de, bu ma tuddoon santam fii yéen ñëpp ngeen yuuxu, wallaay yàlla xam na ko, di ko rëkk. doo bàyyi jigéen bi da koo rëkk wal ko ba mu nooy. waaye kooku ku baax la nag, ndeysaan gaañu na, yal na ko yàlla yërëm. keneen ki mu ne ko yow da ngay maye wirde te amoo ijaaza. man keroog kooku ànd nañ daan ay at mosuma xam ne amul ijaaza, te fekkee naa ba tey muy maye wirde. Thierno Moussa ne ko am nga sens, Cheikh Tidiane moo fi ñëw biig ci guddi, mu ne di nga ñëw, boo ñëwee ma jox la ijaaza, boo demee nga dabaatal ñi nga mayoon wirde yépp. ñu génn maag Sidi Kunta ne ko saa waay yow comme ndekete yow amoo woon ijaaza, mu ne bëgg daraja rek, gaa yi di maye rek. lii la ma ci tegal ma ne ko saa waay yow ndekete li ngay maye wirde yépp amoo ijaaza, mu ne ma bëgg daraja rek, nit ñi di maye seetal ma lii. ma ne ko am nga sens, Thierno Moussa Kelli xettali na la. am ci koo xam ne xalifa la fi may wax ak yéen, du ma tudd turam, xalifa la ci kër baayam fi may wax ak yéen, baayam ponkal la ci réew mi. mu ne ko yow
keroog bési àjjuma la maa ngi ñi may wax nii ñëpp ñoo ànd dem ziyaare ji ko, jógee fa dem ziyaare ji Cerno Yaxya li mu ne ko yow da ngay tukki, daaw tukki bi neexut, daaw jéeg tukki bi neexut, waaye ren tukki bi dina neex, na nga jënd benn jàllaabe nga indil ma. Kooku bi mu demee ba ñëw kër gam tabax, boo ci tegee sa bët ca kër baayam ca àll ba da ngay xam ne wali yi rekk ko mën, naa la ko wax. Tey mooy xalifa baayam, waaye boo demee ni mu defaree dëkk baayam boobu ci ngay nitu yàlla yii ku leen wattandiku sa àddina yàqu, yàlla xam na. Ndeysaan bu ma jógee waan nag ci Cerno Moussa Kelli ci lay door a dem ci Cerno Yaxya li noonu lañ ko daan defee. Cerno Yaxya ma ñëw rek mu ne ma baaba, ma ne ko mu ne ma bindal ma olof, ma bind alif laam ak faa. mu ne ma ñaata lay tollool, ma ne ko alif de 1 la, laam 30 la, faa 80 la. mu ne ma boole ko, ma ne ko boo jëlee 80 ak 30 mooy 110 ak 1 muy 111. mu ne ma bindal ma xutbu, mu bind xutbu, faa la xaaf la ak taatànk ak baa. mu ne ma num toll, ma ne ko xaaf day 100 la, taatànk 9 la, baa 2 la, 100 plus 9 109 plus 2 111. mu ne ma gis nga baaba ni xutbu ëppee doole ci awliyaa yi, ma ne ko waaw. mu ne ma olof noonu la ëppee doole ci langue yi. ndax dégg nga wax bi bu baax. mu ne ma ni xutbu ëppee doole ci biir awliyaa yi, ni mu amee doole ba ëpp leen doole, ndax xutbu bi mu ëpp doole ab waliyu bu mu mën a doon. waliyu yëpp duñu xutbu, waaye xutbu goo gis waliyu la, waaye waliyu yëpp mënuñu nekk xutbu, waaye xutbu boo gis nag waliyu la. mu ngi mel ni ñëpp mënuñu nekk yonent, waaye yonent boo gis waliyu la, ndax wilaaya moo jiitu nubuwa, wilaaya moo jiitu nubuwa. Ndeysaan bi ma ko bindee muy 111 mu ne man lii rek a tax réew mii ku fi nekk te doo làkk olof di woote ci yoonu yàlla li nga bëgg doo ko am. lii la ma ci tegal. mu ne ma moo tax sa maam Alaaji Malik bi mu ñëwee tukkulóor piir la, mu teg tukkulóor ya fële di wax olof yu set wecc. mu ne ci la tojee réew mi. xanaa dëgg ñi fi ñëwoon te làkkuñu wolof yëpp seen woote soriwul. woote nañ de am nañ de waaye soriwul. maam Ablaye Niass lan la tukkulóor la, daf ko fi ne ñu ko teg di wax wolof yi set wecc. ok sëñ Tuubaa lan la tukkulóor la di tukkulóor la di pire mu teg fa tukkulóor yi di wax wolof yi leer nañ. Cerno tegal ma ci ne boo demee ci dëkk la dëkk ba laaj danga koy def boo bëggee liggéeyal yàlla. ci la ma waxee woon ñaari baat, mu ne ma baaba, ma ne ko mu ne ma sama maam day daan na ma wax ne ndakaaru kuy ut yàlla ñëw fi doo ko am, ndax du utukaayu yàlla. mu ne waaye foo am ndakaaru boo yéexee ñàkk ko. mu tegal ma ci ne ma Casamance, ma ne ko mu ne ma dëkk bu barke la waaye dëkk bu fiir la, mën nga fa nekk liggéey li nga bëgg waaye boo ko fa génnee doo ko jëriñoo. mu ne ma gisoo garab goo fa jëlee indi ko foo ko mën a jëmbati ci àddina bi du baax.